asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi tey ñu ngi ñëw si troisième numéro bi nga xam ne moom la leen di jox ci secret yuy rataxal diggante muy benn jat bu am solo boo xam ne ànd na ak benn aaya alxuraan boo amee jafe-jafe ak sa jëkkër wala sa jabar nga gis ne toujours rek da ngeen am ay jafe-jafe di xuloo sëy bi yenn saa yi du neex maa ngi lay digal ngay faral di def lii boo koy def incha allahu rabbi yàlla dina la dimbale di ngeen am entente te seen diggante dina neex moo xam muy ku góor ki moo xam muy ku jigéen ki te sëy ñaareel jafe-jafe bu si amee rek day faral di indi ay mbir yoo xam ne daanaka mën na xaw a doy waar kon ñu ngi leen koy jox ngeen def ko si anam bu rafet si anam bu jub tam képp koo xam ne yaa ngi dund jafe-jafe yooyu da nga koy dund sa jëkkër wala sa jabar mën nga di ko def incha allah. li ngeen war a def mooy da ngeen ut mante fraîche bi soo ko utee da ngay jàng li may bëgg a wax da ngay téye mante fraîche bi xolli ko nga jàng si fa iza nufiqa fi suuri naf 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 fa iza nufiqa fi suuri naf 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 fa iza nufiqa fi suuri naf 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 da nga koy wax maanaam ñetti yoon si tàngal bi nga wax wa alxaytu alayka mahabbatan minni nga wax ko juróom-ñaari yoon nga tudd sa tur yow mi nga xam ne yaa koy def tuddul sa tur juróom-ñaari yoon tudd turu ki nga bëgg juróom-ñaari yoon nga ñaan si li nga bëgg seen diggante yëpp nga ëf ko si tàngal bi nga jox ko mu màcc ko yaakaar naa ne lew na si sa jëkkër wala sa jabar te itam di nga ko mën a jox mu jëfandikoo ko boo ko mënul tam nga def ko si li muy lekk wala si li muy naan soit da nga koy seeyal def ko si li muy lekk wala si li muy naan loolu pour lu leen di boolee la pour seen diggante gën a ratax pour seen diggante gën a neex nga xam ne kenn du si mën a xaj kenn du leen mën a tàqali ba pare itam yow ku góor ki wala yow ku jigéen ki booy jox dara sa jabar moo xam nga koy jox dépense wala moo xam nga koy taajal añ reer wala nga di ko tegal boisson mu koy naan del faral di ko tegee ak wa alxaytu alayka mahabbati mais maanaam da nga koy wax ci sa xel boo koy teg da nga koy tegee wa alxaytu alayka mahabbatan minni boo koy jox tam nga di ko joxee wa alxaytu alayka mahabbatan minni loolu tam mbir mu baax la boo xam ne ñu ngi koy tegtal ngeen def ko di ñaan nag yàlla mi nga xam ne mooy def jàmm yal na yàlla def jàmm si diggante yi yal na yàlla dimbale képp koo xam ne tey yaa ngi am ay ajo mu jafe képp koo xam ne yaa ngi bëgg say mbir muy sotti yal na yàlla sottil ko yal na yàlla fajal ñu ñëpp suñu ajo si jaar rek si baatin kon tey loolu laa lay indiloon dañuy yem fii rek suba ak jàmm incha allah ñëw si beneen mbir bu gën a am solo incha allah ñu fanaan jàmm bu suba ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.